chers téléspectateurs seen ami fidèle yéen ñi nga xam ne yéen safoo site bu mag bi ñuy wax Leral TV ba léegi rek ñuy ànd ak yéen ci émission bu mag bi ñuy wax Ëttu Ndaanaan yaakaar naa ne képp kuñ fi invité rek ndaanaan nga wala yaakaar naa ne képp kuñ fi invité rek ca la nga nekk yaa ngi cay bay sa waar bu baax a baax a baax a baax a baax Ëttu Ndaanaan nag gëj nañ koo def yaakaar naa ne ci mois décembre bi ñu génn ba fii may wax yow nii defuñ li nga xam ne mooy émission nekkoon ci ay activités yoo xamante ni rek moo ñu teewoon waaye tamit nag ñu ubbiwaat ko ki nga xam ne rapport bu kenn du présenté la ca fa mu dëkk wala ca kon boog milieu ba mu nekk di ko doxal ñu koy wax Iss Boy moom la ñu invité borom Touba Ndamatou mu nekk rapport bu mën a rap bu man li muy def dama koy suivre te dama koy topp gis naa ay som gis naa ay clipam mu nekk kenn dootul présenté ci réew mi dañu koy bàyyi rek mu daal di nuyoo téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy suivre ci fii ci Leral Iss Boy ñu ngi lay nuyu. ça va VIP ñu ngi lay ziare di la nuyu tamit bu baax a baax di rafetlu liggéey bi fi nekk di nuyu Sénégal ñëpp am Ndamatou bi ma jógee maa ngi nuyu ñëpp daal monde entier. Aïcha kon ba léegi nuyoo bi gàtt na waaye am na solo kon dañuy daal di jublu ci li nga xam ne rek mooy ci question yi ndax yaakaar naa ne tardement am na lool ku ne xam ne 18h30 la suñu émission waroon a tàmbali waaye wax dëgg jaam pexem yàlla ak dogalam ndax da nga bëgg li ngay bëgg mu di ko demee waaye ndeysaan nit mënut a matal lépp dañ lay bu ñu doon wax kan mooy Iss Boy lan nga ñuy wax. bu ñu doon wax Iss Boy dina yomb ñu wax si Iss suñ tur la boy bi mooy lañ ci teg mooy affaire de xale ci cadrement Iss boy benn boy la bu dëkk Touba Ndamatou nekk rapport boo xamante ne bëgg na li muy def. mën na ak mënul nag nit ñee xam mais ñun liñ bëgg ñu ngi koy def te ñu ngi si yoon bi. ci yoon waaw am na solo kon mën nañu mën ci kanam ngeen koy xam su rabee de mu neex yaakaar naa ne ci kanam tuuti buñ àndee ak moom ci waxtaan bi ak ci question yi du ñàkk danañ ko rabloo ndax yaakaar naa ne ku ne rappeur ne li nga xam ne mooy li nga xam ne nii mooy Filistar ku ne rappeur xam ne Filistar wax dëgg yàlla dafa nekk li nga xam ne mooy borom lan moo la dugal ci rap ak lan moo la modifié ba nga dugg ci rap tey. non lu simple nekkoon di déglu rap di ko déglu et puis tamit yàgg a topp ay rapport yu bëri yàgg a am benn nit boo xamante ni damay ànd ak moom tout le temps ñoo bokkoon liñ bëgg di ko déglu ba à la fin ñu ne dañuy def son tamit ñu remercier ñu ci xam nga ñu bëri rafetlu ko ñu continuer waaw di teg pas à pas ba niñ ci nekk comme li nga ko waxee léegi nga ne daa am ko ci doon àndal. ngeen defandoo son ni ñu apprécié léegi ngeen àndal noonu lan moo tax anamu fi instant bi dafa nekk ci lu nekkoon wala. non ñooy ànd ba léegi te du deñ comme son yi ndax bu nee comme son yi xam nga fi mu toll nii nit mënul matale lépp. instant bi nii Two Big Friend loolu mooy suñ team man instant bi maa ngi sama carrière di xësal moom it mi ngi si carrière am di xësal. léegi suñ première son ñun ñoo ko ànd. léegi waaw xam nga yaa ñëpp mun leen dëkkandoo Ndamatou ba pare di ànd léegi nga wax ko say biir wax nga ne ñaar yéen daan ànd. seen première son yéen a ko def. ngeen jékki-jékki tàqali ko am. kenn nekk fe ci doxal kenn nekk fe doxal. pourquoi pas ànd bi ak tàqali ko ndax dañ ci maam dañuy gis li nga xam ne mooy milieu kii comme li nga nekk artiste da ngay dem ba ci yàgg ngeen defandoo son kii moo dàq lii kii moo dàqalee ñenn ci ñi nga xam ne su fekkee ne da ngaa gaaw a gëm waxu nit ñi rek da ngay topp waxi nit ñi ba tax ngay ber sa daara léegi pourquoi pas ngeen àndoo pare ngeen tàqali ko kenn gisatu leen. ngeen ànd non même pas ñu tàqali ko ndax ñun li ñu boole sax du rap. luñ boole du rap. non xam nga fekk gën a dëgër rap. si boo ma dégloo rek ma leeral la kooku suñ ànd moo jiitu rap gën a kawe rap gën a fort tamit rap. du milieu si rap ñoo ànd defandoo suñ première sound defandoo yeneen sound ak yeneen sound yoo xamante ni génn ko ànd ñu tàqalikoo wuñ comme kii daa jël yoonam kii jël yoonam mi ngi si carrière am di génn. di bind génneegul dèjà man maa ngi génne mais loolu du problème man. non xam nga su fekkee da ngeen ànd defandoo son ñu dem ba ci biir ñu lay gis ngay def clip. ñu def ay son macha allah man dama lay topp dama abonné sa chaîne ñu dem ba pour le moment gisatuñ leen tàqali ko am nga nekk ci leneen mu nekk ci leneen ça veut dire que ne am na lu ñaawul am na lu dox seen diggante ba tax ngeen tàqali ko noonu moom nit moom mënut a jékki-jékki rek ngeen ànd nit bi si yàgg rek ngeen tàqali ko sans problème sans nangam ak nangam sans dire xam naa di ngeen a jotee wala ngeen tàqali ko leeral foofu ñi nga xam ne xam nga bu tojul du am njëriñ waaye bu ñu ñëpp pare bëgg a génn ndax su lay da lay téye. oui su lay du ma téye président xam nga lu tax su lay du ma téye ki may àndal ñun ñëpp même ba fu ma dëkk xam nañ ni man ak moom duñ jug ci ànd. par mënu ma jàppe ma ko woon histoire loo xamante ne dañuy dikk toog si émission ñu détaillé ko jàppe ma ko woon loolu mais
pour mu yomb nañ ñu xaar man ak moom dañuy defaat leneen lu gën a kàttanu loolu. ay lu gën a tàgg. kon ba léegi ñu ngi koy xaar rek ndeysaan ba léegi ñu ngi ci émission bi nga xam ne mooy ëttu ndaanaan comme ni ma koy waxee rek dana tàng dana neex question yi lañ yor rek di ko posé question la ñuy posé nga ñuy réponse boo ñuy réponse ci kaw réponse boo ci waxee loo xam ci lu ñu war a mën a luqat la sa biir bi dañ koy luqat teg ko ci biir table bi léegi li nga xam ne mooy comme ni nga ko waxee ñu ne mën nañoo xaar bientôt mën ngeen a ànd def featuring ñu ngi koy xaar léegi succès bi ak c'est-à-dire rap bi naka nga dundee ak sa waa koñ ndax des fois nga nekk ci benn koñ di def dara ñu naan mënut du dem fenn daf ci bëri ci fii ñu dëkk mënut du dem fenn day yàq xaalisam day tardé boom pourquoi pas lan moo tax loolu ndax yaa ngi koy dund wala non loolu ñëpp dama koy dund comme tamit ay sama morom niñ koy dundee mais jàppee ma ko loo xamante ne lu garaaw la wala loo xamante ni mun na ma tee dem wala mun na tax sama yoon lii ndax fi ñu nekk pour def fi benn affaire mu dem loolu ñun xam nañ ne du yomb mais xam nañ tamit sacrifice yi lan lañ war a def pour mën a egg fi ñu war a egg waaye yoon bi dañ ko jël te dañuy egg incha allah amul leen lu ñuy ragal waaye waaw ba léegi rek amul leen lu ñuy ragal ndax mas ngaa def li nga xam ne mooy concert boo xam ne yaa ko organiser sa bopp fii ci diwaanu Mbacke Bawol ndax mas na am non mosagul am pourquoi ñun dañoo nekk équipe nekk ensemble di liggéey te xam nga luñ ne ay ndaw yi door a door lañ mais loolu yëpp nañ ko xaar luy am la mais tamit mënaguñoo fixé délai mënaguñoo lii ba fi mu toll nii bu ñu waxantee dafa guñ lu jar ñu teg concert non mais saa yu ko jaree wala mu jot dañ koy teg da ngeen koy teg kon ñoo ngi koy xaar ba léegi naka nga gisee maanaam li nga xam ne mooy milieu kii rappeur ku ne xam ne métti na ci diwaanu Bawol ndax lépp nga koy defee sa ay propre moyen yaag ñi nga xam ne ñoom ngay àndal ku ne xam ne dafa métti ndax yow am nga ci benn studio benn kii boo nekk benn label boo nekk boo xam te ne ñoo lay dimbale say son ñoo lay dimbale ci sa ay clip ndax am nga loolu tamit non signé guñ benn label nekkuñu tamit comme ni nga ko waxee rek mais teewul maa ngi joob ak ay nit yoo xamante ni ñi ngi joobee ci nice quoi ñi ngi joob ci sutura ooy am na nit ñoo xamante ni maa ngi liggéey ak ñoom ñi ngi may jàppale ci liñ am ooy loolu rek doy na ma quoi ay label ak yooyu noonu bu jotee rek lu jot yomb non lu jot yomb waaye am na ci leen loo xam te doo xaar mu jot yow yaay xar sa tànk tubéy di ci dox ndax xam nga ne non lépp liggéey koy maye waaye maam jamono moo toll bi nga xam ne ni dëgg la liggéey maye lu bari waaye nit ñi xaaratuñu liggéey xam nga lu ñu xaar ngay ñëw di dem ci yenn label yi maanaam di waxtaan ak ñoom ban mañ laa boole seen biir ndax loolu ñoo ngi koy xaar pour nga dem ci ay label waxtaan ak ñoom ngir nga dem fa loolu war na mën a ne ak loolu boo ko bëggee léegi dinaa la jox sama numéro manager après ngeen lii non ci cadre rap mais cadre rap moom maa ko yor mais cadre lijjanti yeneen affaire yooyu sa numéro manager yor naa ko jox nga ma ko déggante nañu ku baax la soo ma ñëw na fi déet xamee ma ko ku baax la Fall la ku baax la waaye dama ne la xam nga maanaam wàllu manager bu jotee dañuy wax wàllu manager buñ toogee àdduna duñu seetaan daf ciy baax ñuy leeral ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan daf ciy baax ndax loolu yaa ngi ci wala nekkoo ci oui ou non question bu gàtt la non cadrement man xoos ay texte dem studio dóor yow daal da ngay xaar ñu la jugal dem waaw damay xaar ñu ma jugal ñu dem wala tey am nga fii nangam li ci des moom xoos ay texte la concerné xoos ay texte nga concerné ki nga xam ne moom nga jiital muy sa manager Fallou la su ma jugal léegi ndax liggéey bi manager di war a doxalee moo ngi koy doxalee bu baax a baax ndax yaa ngi ci yëg sa bopp wala ndax am na ci yenn manager yoo xam ne nii bu la fayee cachet dañ koy dagg fekkee 100 000 dañ koy dagg 30 lan lay jox ne la yow après 30 boo defee yéen dafay jeex ndax dal si li nga xam ne mooy si manager bàyyi man du ma jóoba ku ma wóoluwul te gëm naa ko gëm lu mu def di ko nuyu di nuyu ñoom ñi fi toog ñëpp nga xamante ne man ak ñoom ñoo ànd du ma kii jóoba koo xamante ni wóolu ma la te du ma liggéey koo xamante ni tamit li ngay def doyu oui li ci def nag ay njuumte mënul ñàkk mais ñuy ànd ñuy am ay problème waaye yow ak tamit bëgg nañoo xam ne tamit maanaam yow sa jëm bopp maanaam sa ay son sa manager comme ni ma ko waxee léegi Fallou mooy def propre moyen pour fay son bi wala yéen ñaare yi jàppal ma jàppal lay doon wala nu muy demee bëgg nañoo xam loolu ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu seetaan instant bii nii ñi ngi suñu équipe ñi ngi job ñi ngi liggéey te son yi ñi ngi koy génne di ko jox nit yi ñu koy déglu loolu noonu nit ñi nañ am déglu ku war a abonné suñ compte nga dem abonné après affaire yooyu li des si ay comme moom mooy def wala ñun ñooy def ñi ngi liggéey xam nga maanaam yow maanaam bu àggalee ni émission comme ma lay wax nga ne les rôles nangam la nit ku nekk am nga rôle xam nga maanaam par exemple bi may wax ak yow sa numéro manager nga ma jox maa ngi moom sama rôle ak moom def naa ko mooy waxtaan ak moom ne ko sa artiste dama laa soxla kon buñ toogee fii nii moom mu nangul ma la buñ toogee fii doxatoo ci ay waam samay waaw ngay dox parce que xam nga tax samay waaw ngay dox maa lay posé question yaa may réponse
waaye réponse bi liñ la posé da nga ko war réponse ngir ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan waxatoo ak man de ñi nga xam ne ñoo lay seetaan te buñ la seetaanee war laa mën a jàppale parce que am na ay nit ñu baax ñoo xam ci ne bu la seetaanoon tey boo leen ñoree mën na laa jàppale ci gratuitement foofu laay waxee ak yow pour maanaam sa promotion gën a dem teewul da ngay ànd ak ñi ngay àndal promotion bi gën a dem mooy képp koo xamante ne da ngay jàppale Is nga ñëw jàppale ko man daal kon ba léegi rek ñu ngi ànd ak Is Boy nee naa leen rapport bu naqaree waxal la invité naa fi ku ne dig sa caatu maire bi invité naa fi ku ne waaye moom ñu naqaree bopp dëgër bopp daal ci moom laa ko soo gisee musul am dañuy ñëwaat ci li nga xam ne mooy ci rap la ñu dellu si waat ndax benn clip nga am wala jotoon nga am yeneen clip yoo xam ne ak décembre bi lan nga ci def ak yow waaye jot nañ def benn clip def nañ benn vidéo tamit ñu jaaraale foofu tamit bëgg gars yi fans yi gars yi jàpp nañ si bu baax ak suñu équipe def nañ ko comme niñ ko war a defee décembre bi def nañ ci ay son mais mujjewuñ ko génne def nañ ci ay son nag mais mujjul génn mais nañ ko xaar rek ci janvier bi dina génn incha allah. ci janvier ci waaw kon gars yi ba léegi ngeen xaar ki nga xam ne rek mooy Is Boy borom ndaamaatu ngeen xaar ko rek nee na leen ci janvier bi danañ leen puuf benn son bu neex danañ ko xaar ba léegi comme ni ko ñëpp di xaaree ba léegi dañuy ñëwaat ci li nga xam ne mooy comme ci musique la ñuy wax ba léegi léegi soo dikkee ci li nga xam ne mooy ku ne xam ne décembre bii nii programme moo xam artiste waykat bi moo xam rapport bi ñu ne nañ ci am programme ndax yow amoon nga ci programme boobu da ngay yëg concert yëngal non décembre bi ñu ngi ko passé suñu gàllee nag dégg nga pourquoi lan moo tax nga nekk ak artiste bi nga ak ni nga doon yow mën a rap pourquoi yow demoo ci kii bi ci seen yu may nga yëg fa toj fa comme tout le monde ni ñu koy defee fii Bawal la fii du temps Mbàkke yi nii Mbàkke la ñu ne man du ma dem fu ñu ma wowul bare non xam nga maanaam boo nekkee artiste yow da ngaa fuy ci dafa fuy parce que yàlla da ngaa fuy xam nga maanaam fuy mënut a weesu nga nekk yow dèjà yow mënoo rap yow da ngay jàng dèjà ba pare nga ne du ma dem fu ñu wowul am na noo xam ci ne maanaam boo ci nekkee yow yaay jéem a jaay sa bopp waaye bul naan du ñëw nii nga def ni artiste du ko def de non même artiste du ko def mais man artiste laa dama koy def te dama koy réussir non lii xam nga maanaam nit ak ci loo nekk soo nekkee di ca bay sa waar daal tey seetlu ak sa ay morom yaakaar naa ne saa yoo déggee saa yoo sentir ne war nga caa mën a yëg def la nga war a def rek maanaam war ngaa mën a dem nga def la nga war a def pas woowuñu fa woowuñu def war ngaa dem yëngal sa bopp ñëpp xam ne rapport gars di la bàyyi xel xam ne Bawol am na yeneen rapport yi fi nekk gis nga bàyyi fii nii ñi la bëgg gëm la boo tëddee dina la sax dañ lay bàyyi xel waaw loolu am na moom ci laay jaaree di nuyu ki nga xam ne mooy Bébé Dieye borom Graneen sama xarit la ci laay jaaree di nuyu ki nga xam ne tamit mooy Pop Sen sama waay la dañu amoon benn programme spécial boo xam ne ci suur 31 décembre ñoo ngi ko doon féetee fi nga xam ne mooy ci Mbacké ci Essence Sel bi concert bu mag la boo xamante ni yaakaar naa daana ne fa jaar bari na big saa jaar na fa caatu ne fa jaar na benn kii la ba nga xam ne moom wax dëgg yàlla neex na son et lumière te rapport yi mën a rabu fa taxaw xam nga maanaam tey yow su fekkee da ngaa dikk daan na yow sa jëm bopp doo dem fu ndoowu da nga nekk artiste bu ndaw jugagoo maanaam yow sa waa koñ la xam yow rapport koñ ba nga maanaam war a nekk rapport Mbacké Bawal war a nekk rapport Sénégal war a nekk rapport international te nga nekk rapport bu ndaw war ngaa mën a dem fu ndoowu ndax dan lay teete sa ñu la dàq rek nga fay fekk soo àggee jàngaat lay doon pourquoi nga ne yow doo dem fu ñu loolu man ba léegi loolu moo ma xaw a kii jàngaat tout le temps dañuy jàng ba fi ñu toog dañuy jàng tu vois mais am na su loo xamante ni man du dem Mbacké amu fa programme dem non loolu du sama life man li ma gëm mooy bala maa dem Mbacké dem fu ma wóor ma tëju ko sama gaale jóg ko def li ma war a def ba fu ma taxaw ñu woo ma non concert moom boo fa demul nit ñi xam ne mënoo wax ba taxaw ñu lay woo parce que ci concert dañ la mën a xamee tamit bala maa yéeg kaw concert dañ ma woon ni ma diw ñun la dañ ma soxla concert tel ma door mën a ñëw yéeg mais dem rek force sama bopp yéeg sama job ma lool kon ba léegi rek at naanaan ak Is Boy man de moom wax dëgg yëpp naa kii laa buru dekkal kenn xam naa moom saa tubaab mbaax mi daa waruñu rek ma yàkkal ko daal di noppal ndax xam naa ne loolu may gën a arrangé léegi sa diggante ak rapport yi Bawal ni ma ko mën a waxee yoon daaru am na ay rapport xamante nga ñoom déet fii nga xam ne mooy Bawal Touba laa mën a wax bëri na ay rapport ndax ñoom seq nga ak ñoom ay relation yu beewal rapport Bawal seqoon naa ak ñoom ay relation yoo xamante ni positif non même pas négatif mais mooy loolu noonu daal bëri ma si ay am ma si biif am ma si tamit li olof naan am ma si ay xaar ma yàlla mooy loolu noonu maa ngi cool ak ñoom ni mu mel xam nga balaak Tabaski laa fi xam Jow champion ñoo bokk koñ ñi si des balaak xamoo non balaak moom rapport bu nekk fii ci diwaanu Bawal nga ne xamoo ko da ngaa wax la neex parce que balaak yéen doo yéen ñëpp xam ngeen ko
rappeur la bu mën a rap boo xam ci ni Bawol moom moo fi dàq rap. pour mu leer man du ma déglu rap Bawol. doo déglu rap te pourtant rap Bawol yi nga bañ a déglu ñoo la dàq rap. non sérieux loolu garaawul mais man du ma déglu rap Bawol. xamoo dig sax du dama leen a xeeb du dama leen a xamul ba leen di déglu xaw ma leen wax dëgg yàlla. loolu kenn dara. xaw ma leen ba leen di déglu ay ñi ngay wax ni billaay du ma déglu sans caaxaan du mbalak nag mais xaw ma leen. xamoo leen. jaw champion laa fi xam Tabisco ñoo bokk koñ. ñu ne bokk koñ. oui ndeysaan. ñu jaaraale fa nuyuwaale Tabisco mi ngi cool ma ne la. tere Abdou ci buloo nga nar a yor. bi mu génnee gars yi man dama feebar. gars yi doog di wax mu tegaat ci beneen boobu la daanu. ba léegi rek nag nee naa ne fa laay jaaree nuyu nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy ndax damay bëgg a dee alaay saa tubaab mu baax mi kii Black nga xam ne sama waay la bi may ñëw gis na affiche bi kontaan na ci lool xanaa da ngeen ma fi xaar man ak moom incha allah dana toog fi nga xam ne fi la Is Boy toog man ak moom ñu jàkkaarloo waxtaan bëri na ci ay rappeurs yi ne Bawol yoo xamante ni wala ay musiciens yi ne Bawol yoo xamante ni danañ ci toog incha allah rabbi à très bientôt ngeen xaar ko léegi dañ lay laajat li nga xam ne ni mooy ci diwaanu rap ci diwaanu hip hop maanaam yow kan moo la modifié ci ba nga dugg ci rap dëgg-dëgg ci rappeurs yu mag yi kan nga gis mu neex la ba tax nga mën a dugg ci rap nga war naa mën a dugg ci rap si rap moom doon naa déglu lu bëri rap daal seen su ma toogee di wax. non kan moo la ci gën a neex kan moo xam ne maanaam kan ngay. mais sama rap préféré Is 814. Is 814 kooku rabul day taasu. non kon xamoo rap. non xam naa ko moo génne xam nga lan kooku rabul day taasu kooku moom moo dëgg rabul day taasu. après ñi nga xamante ni déglu wuñ rap. après ñi nga xamante ni déglu wuñ rap. bi mu di commencé def ay it lañ ko si bu man damay door a ñëw ay démocratie yaa ngi déglu yooyu. maa ngi xam naa ko man boobu laa ko xam duñ ci nekk di yaatal mais su kooku moo inspiré. ndax maanaam yéen a ngi déggante wala. non ay jamono si ginnaaw maman si ginnaaw danañ déggante mais maman bii nii gëj naa ko dégg. man moo tax xanaa jamono yooyu comme ni mu si yooyu comme jamono yi ngi déggante comme ni mu xatee nii boobu xatewul nii jamono yi ngi daan déggante. non Is bu xatee ak bu xatul nag Is xamul de. bu xatee ak bu xatul nii man xamuma de. ay jamono doon nañ déggante. moom ay déggante tu man ndax man maa perte numéro am sax dèjà. léegi xam nga ne boo toogee yaa ngi dégg Is Boy. Is Boy. Is 814 maa ngi jaawale na ñaari Is dañoo bokk. te mu yor label. di produire. nga ne yow doxoo ci maanaam yow xaru sa tànk tubay di wax ci wàllum produire léegi kan moo la wax ne bi ngay déggante ak moom waxtaanu leen ci wàllum produire lu sa ménage yëgul. man ba may déggante ak moom rabaguma. boobu dama neex dama déggante woon moom comme ak fans. comme ak bëggeel gi mu ko bëgg. nga dem ba mais ba ma commencé rap ak léegi mu bëgg. bi ngay commencé rap nga ñàkk numéro. waaw fekk na ma ñàkk numéro. boobu nga ñàkk sens ci rap. ndax xam na ku mel ne Is 800 daa mel ne Is la tudd de. 814 waaw moom jàmbaar la wax dëgg parce que man moom gisuma ay rap ay son yu muy rabee du ma ko déglu man ay mbal la xam la lu may déglu ba léegi tamit dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy kii ndax mën nañoo xaar nga def son maanaam tom par exemple yóbbu ñu Guinée même pas mbalaxu Sénégal nga génn ñu Sénégal maanaam indi ñu ko ci mel ne reggae da ngay mas ngaa rap ci reggae. mbalax bu nekkee yëfu dëmm sax dinaa ko def. xaar nañ ko fu ne. mën nañ laa xaar tamit nga def ak mën naa fa fu ne bàyyi loolu bu tuutee sax. oui waaw kon baax na kon ñu ngi koy xaar ba léegi benn clip nga amagul. sa clip bi rafet na seetaan naa ko nice na montage bi jaar na yoon fan nga tourné clip bi ak ñan ñoo la ko tourné. ñu jaaraale foofu ñu bëggee ko muy Diop Pro muy ñoo ko tourné ak moom. tamit ak liggéey bi lu métti yëpp ñu géré. ñun ñoo ko tourné et puis Ndamatou la dëkk. mu nekk koo xamante ni yombalaloon nañ ñu ko méttiwutoon suñ côté benn yoon. te def na ko comme ni mu waree. oui. kii bi vidéo bi naaj la lool léegi yow ban année nga dugg ci rap ndax yaakaar naa li nga am ci ay son moo ëpp comme li nga am ci ay clip ndax clip yaakaar naa benn laa gis ban année nga dugg ci rap ci rap bi nga xam ne moom la rap. année bi ma dugg si rap comme 2020 si benn son bu ñu naan Covid-19. yaa man ak sama bro boobu lañ njëkk a ànd. ñoo créé 2020 ba 2023 wala ba 2024 lañ mën a wax yaakaar naa su ma jum 4 ans la xama 300 nga def benn clip pourquoi clip bi yéex. dafa yéex. clip bi suñu équipe ñëwee sax lañ dugg si ay clip mais man préparé wu ma ko woon mais tamit boo xasee ba commencé job ak ay nit. ñii dikk ne la lii boo ko defee lii xam nga tamit ay nit moo waral bañ mën a toog mën a ak yow def émission. waaw noonu la demee quoi. waaw loolu moo ñu dugal si clip bi. waaw dëgg yàlla man moom sama émission ak yow jotaay bi Sa Touba mu baax mais nga xam ne mooy Fallou ngeen koy wax man Sa Touba laa koy wax moom ma ko yombal
ndax moo toog fii lan toog mu ne ma dinaa la am nañu rapport suñu koñ te bëgg naa nga teg ko fii comme ni mu koy tegee ci nit ñi mu yomb ci man lool ñu joxante numéro la fait que ñu dugg ak xaw tardement xam na xaw na ci am xaw nga cee génn xaw naa ci def yeneen ak yeneen waaye ba léegi daan mën a daan ko mën a gérer lépp nag moom yàlla ci moom la ko jaar la lépp moom moo ko dox waaye tamit li nga xam ne mooy milieu showbiz ci rapport bi ku ne xamoon na ku ne déggul na fi ay jamono nga ax benn Akhlou Brick yaa day dikku Ndakaar ak day dikku Ndakaar kii dikkat léegi yow ñoom ñaar ñoo tey boo ci doon jox l'homme de meilleur de rapport ci année 2023 bi kan ko jox su ñoom ñaar ñëpp laay plus niil baay niil pourquoi pas nga la moo tax nga leen plus niil ndax gisuma ci sama bopp la moo tax gisoo sa bopp yow is da ngaa fuy xam maanaam fuy mënut a weesu yow ñaar ñoo xam ne xamuñ la waaw may ma ñëw ñaar ñoo xam ne xamuñu la di génne seen soo nga ne gisoo sa bopp lan moo tax gisoo sa bopp lu tax gisuma ci lan leen war a wax ba nga war ca mën a gis sa bopp waaw kay léegi boo laajee loolu dinaa la tontu man damay déglu rap waaw te dama koy cons même su bu nekkul lii mais après classe bu jàllee ma dem YouTube seetaan ko mënatuma kaa déglu ndax amul lu ma koy jàngee am na loo nga jàng fa classe bi may déglu non classe ante yow buñ toogee fii yow classe non est-ce que am nga fi classe ante ndax rapport bi nga xam ne yaakaar naa ne 2020 la génn def 3 sons benn clip yaakaar naa ne kooku bu doon def classe dana métti ci yow parce que nekkoo label te booy yi ma gis nii yaakaaruma ne mën na laa jàppal ba nga def mën a clip booy bu taree ñi dañuy roccee ko xool nuñu def de bañ yegg si loolu bañ yegg si loolu classe yow maire yi nekk si marché bi ñoo ko daa ko bàyyi classe moom classe du job man lu tax gisuma sama bopp si classe bi mooy affaire bu jàllee duñ ko déglooti pare nañ si léegi bu fekkente ne comme son yi gars yi di def son yoo xamante ne pour ñu déglu ko pour ñun ñuy déglu rap dama koy déglu ñoom ñëpp ay kàngam lañ mais classe bi nii laa ko pilis waaw ba léegi am na solo ñu ngi ànd ak ki nga xam ne mooy Is Boy ba léegi comme ni ma koy waxee rek borom ndaamaatu léegi Is pourquoi pas yow léegi xam nga da nga wax sànq nii ne da nga leen di pilis ñoom ñaar ñëpp parce que ñoom ñaar ñëpp kenn rabu fi lu am sens comme ni nga koy waxee waaye ndax Is mën nañ koo xaar ci maanaam mu nekk ci ay label ko ci mel ne Ngaaka Blindé wala mu nekk ci ñi ci xam ne mooy label yu mag yooyu daal ndax Is ñoo ko fay xaar mu def ak ñoom ay mu nekk si ñoom daal comme ni kii rapport Mbacke bi damay fàttali tur bi sama waaja tur bi lay plané comme ni mu nekkee fe nga xam ne mooy fecca Ngaaka Blindé dafa doxal est-ce que ñu mën nañ dafaa xaar yow waaw loolu bu fekkente ni liggéey la dinaa liggéey lu fa yegg bu fekkente ne tamit ñeneen ñi ñooy def pour ma yegg fa ma dem mosuma bañ pour dem si Ngaaka wala ma bañ pour dem si Akhlou Brick ndax ay kàngam lañ te fi ñu egg ñaan naa yàlla egg fa ndax tollaguñ foofu mais saa bu jotee wala tamit saa bu ñu amee opportunité bi rek dinañ ko lii quoi dinañ ko gérer kon ba léegi dañuy tourné waat rek daal lay laajaat ne la yow Is ndax ci rap bi rek nga nekk wala am nga beneen liggéey boo def bu dul rap oui dañuy liggéey leneen lu dul rap métier bi mën nañ ko xam métier bi waaw c'est facile man Karo laay job caroleur nga këcc moo tax may def rab bu wow comme yow koy rab bi ngay def de ko ne ko réel de daanu léegi ci kaw noonu xaw man def soluma casquette waaye dama bëgg nga filistaaral ma su fekkee mën na nekk tolloog 1 minute gis naa sa waajee moom it ay lox la def xaw ma lox la kii ke sa Fallou moo ne nii Fallou la de waaw léegi dama bëgg nga jàkkaarloo bu la neex sax nga jàkkaar suñu caméra bi maam filistaaral ñu loo xam ne fii nga ko xalaatee loolu improvisé la bon waaw impro na dem non man nañ bàyyi mu seet impro day tegu si bit taalal ma bit non xam nga ñun mën na laa taalal bit waaye filstar ñun mën na laa jox bit parce que man bit dafa fees del sama téléphone bi waaye damaa bëgg yow sa jëm bopp nga filstar ñu loo xamante ni maanaam non filstar boo ma tegalee bit ma coob bit bi mënoo filstar sans bit non mais ci bit laa gën a sentir sama bopp ak fi mu toll nii fi ma nekk nii ni mel nii bit laa gën a sentir sama bopp yow war ngaa jàngal non da ngaa war a jàngal parce que man mii di wax ak yow nii tey par exemple su ma doon rap du ma xaar ñu may tegal bi xam nga la du ma xaar ñu may tegal bi man na jàkkaarloo naa ak caméra jàkkaarloo naa tamit ak li nga xam ne moo ay verre man du ma rappeur yow laa wax nga defal ma ko bul na ma yee ceeg sama wax day daw ba ci deret maa antal pret seen gém bi laay xar pret fan laay far fu du tuub bi fren man teg ko ci temps bi man loolu lay tëran dama doore billaay bu ma dégul bi du ma nekk non jàmbaar nga ndax maanaam yow fi ngay xalaatee ndaanaan du xalaatee parce que li nga wax jàll na li nga wax neex na trop gàtt na waaye neex na waaye tamit gàtt na neex na trop waaye tamit Is dañuy tourné waat rek ci question yi li nga xam ne mooy rab bi naka nga dundee ak sa papa ak sa yaay ndax bi nga koy def d'accord nañ ci wala nekk na lu difficile ci moment yooyu wala ci ba léegi dafa difficile ci
non nekkagul loo xamante ni lu jafe la jafewul mais tamit comme rap ak boo koy commencé ni ngay mel ni ngay solo xam nga ak tamit ñeneen ñi war a topp si ginnaaw ak parents yi ak milieu bi ñu nekkee nii mënut a yomb si yow mais amuñu si comme di ma aaye ni ma bul def wala nii wala nii mais du lii quoi yomb la 100% ndax may ñu la lépp quoi may ñu la pour nga mën ko def comme ni nga ko bëggee mais am na si yéen yoo xamante ne dañuy sëgg a bàyyi mu jàll. waaw kon ba léegi rek ku ne xam ne ne milieu boobu métti na métti gi nga xam ne képp ku cay nekk rek pour nga ñu si bëree bëri leen di gën a métti mooy maanaam leen di gën a métti mooy ci problème waajur papa wala yaay ci la ñuy amee ay problème yi nga xam ne dañ leen xaw yow sax xaw nga tane parce que nee nga xawul difficile ba léegi nag waxuñu li nga xam ne ñoom nangu nañ wala bàyyi nañ wala bàyyiwuñ na ba léegi waxuñu wax nga ñu loo xam te ni mën nañ ko jàpp ba léegi rek sama camarade moom may signaler ne 5 minutes moo ma dese dama lay bàyyi nga nuyoo nga may bàyyi nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan nga tàggatoo ñi nga xam ne ñoo lay seetaan la fait que ñi dakk émission bi. bala ñoo tàggatoo ñu maye fi loo xamante ne gars yi nañ ko xaar yàlla mën na lu ne waaye du tax mu def lu ne moo sàkk nit ak junne bi di wax weer lëndëm ak leer asamaan ak suuf mi def mi daaf ci kaw suuf dara xëy sotti dund lu metti borom bi mun na ko sopp foog nga tëdd jug toog raam taxaw soor a dox xel xalaat laa mi wax mel ne jëfin bi di baax am bu sell talaw mooy dala sama xel tax fu ma tëdd mu nelaw daan doole dundee sama ñàq metti yàq bañ ko ma xeeb ñi xàmmetuñ penkook sow fi ñu waroon si jot la ñuy sow borom xaas ëpp la doole toon nga jaar ci sa kaw ndeysaan waaw bii de moom wax dëgg yow ba nga may njëkk meekee man nga may bii rek non affaire yi man rab laa quoi non bi nga may wax ñëwul mais man rab laa damay toog ba mu yàgg muy dooru sa boy borom dox see xanaa rapport la kii damaa gis maanaam bi ngay rab ni doon defee moom jàppal na la gaañ ci bopp bi man maa koy xool jàppal na la gaañ ci bopp bi nii la doon def nii virus bee ko laal virus bee ko laal léegi tàggatoowaale nga waxaale say projet daal di waxaale li nga xam ne mooy nga joxaale say numéro yi nga xam ne ku la soxla ci la lay jot nga waxaale say projet gars yi fan la mën a xaar fan la mën a fi nga nekk ak fan nga mën a dem ak fi lay xaar lépp mën nga ko lancer waale le fait que ñuy def ñuy tàggatoo lépp loo bëgg jàll leen ñu ngi lay béggee bu baax tamit di béggee Sa Touba comme ni nga ko waxee maa ngi la dégg nga koy wax ne Sa Touba nga koy wooye mais man ak moom sax à part émission bi am na leneen luñ seq lu gën a daw yaram loolu mais comme que lii nii luy jàll fu nekk la jarul ñu nekk di yaatal ak sama manager ak équipe bi ma àndal jarul di limay tur ndax xamante nañ suñ biir liggéey bi mii nii is benn boole dëkk Ndamatou représente Ndamatou ba ñuy dee tamit Ndamatou la ñuy lii ba équipe bi nga may gisal ba lu mu di am si àdduna pare naa pour bokk ak ñoom te Ndamatou la pare pour porter xam nga dëgg la mënuñu dara mais buñ xalaatee ni biñ ñuy njëkk a dox dañoo daan wala suñu yaay doon téye suñuy tànk pour ñu mën a taxaw rek du ma ragal a def dara li ci des nag yàlla la waaw ak nit ñi képp koo xamante ne war nga ñu supporter wala nga war a dem fi nga war a dem pour abonné ak fi nga war a xamante ne boo ko jàppee ñun ñu dem wala loo ñu gisal loo xamante ne lu baax la wala lu positif wala lu négatif nga wax ñu xool nan lañ koy def compte bi lan la ko bëgg a dem Is Boy rek ngay def waaw nga jot suñ compte YouTube waaw am na solo kon maa ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax ku ne xam ne ne li nga xam ne ne mooy temps amul bi ma la woowee tamit yombalal nga ma lépp ma waxtaanee si financière tamit yombal na ma lépp moom tamit déggante nañ ci loo xamante ni mën naa ne yëgoo ci soññ bi may soññ ak lu baree bari loo xamante ni waxtaan nañ ko loo xamante ni xam naa ne yëgoo dama ko yéex a xàmmee Fallou ku baax la tamit wax dëgg yàlla ku oyof koo xamante ni dañuy déggante téléphone dañuy déggante WhatsApp te daf may woo moom li may wax dama ko bi jaaree di nuyu ñëpp ci lay nuyoo Samba Ndour sama waajoo yi nga xam ne dafa baax ci man gën riis ndeysaan chaque jour dafay am nu muy def ak man saa yu toogee ba si yàgg mu woo ma ne ma su lay noo def ma ne ko na ma daan def laa def rek poche bi féete ginnaaw mu am lu mu def ak man ba tax na su may def émission te sant ma ko gërëm ma ko rek du ma gor ci laay nuyoo ki nga xam ne tamit mooy Daouda borom uy sama ne ndax damay bëgg a dee ci laay nuyoo Daouda DC Couture teer bu mën a ñëw la ñoo bokk fa li nga xam ne centre ci laay nuyoo Ndoy borom jamono Couture tamit Ndoy teer bu mën a ñëw la nee naa la yëre góor yëre jigéen fest costume lépp loo bëgg daf la koy ñëwal xam naa booy defaat clip dinaa la booleeg moom clip bi lépp da la koy ñëwal Ndoy ku mën na ñëw la ci laay nuyoo ñu ne ci kër gi ñëpp ci laay nuyoo Fallou ak ñi mu àndal ci laay nuyoo sama papa di nuyu samay raq di nuyu di leen nuyu ñëpp di nuyu laay mi nga xam ne moo tax may tax te kii tax ngay tax saa yooy tax nee ko yaay tax may tax laay mi tax may tax maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaare